tani terkine vurdu. Lagi sih. Hah? No, no, tadi mau kau filmin ya. Pak Job, mau ke bisnis. Evet.
coono yi nga xam moom la askan wi jànkuwanteel opérateur économique yi commerçant yi jaaykati gerte yi jaaykati café yi ak mécanicien yi kër yi ak dawalkati jakarta yi kër yi yëpp ñoom ñëpp dañ leen a jàppale ba soobee yàlla. Alaaji Mame Mbaye nee na buñ ko paree bu nekk difficulté dina leen kaasal seen droit ci assemblée nationale. waaw. Sana maway ah. ndeysaan bi laa yegg ñoo yelwaan gaay taxaw nañ de Pape Diop président Pape Diop waaw léegi nag ngeen toog yéen ñëpp di dugg waaw ni ngeen dégg ndigal daal jaaxal ko yéen kay waaye góor non xale daaru mi dara yar waa mais xale daaru mi dañ leen a yara wala man toog na rek ñoom ñëpp toog waaye ak suuf waay mu ñëw fii nag ci daaru mi nag waaw ngeen may dimbali tuuti waaw ngeen dimbali rek waaw xale moo doon mag ëllëg waaw baax na waaw gone moo doon mag ëllëg am na xale yoo xam ne incha allah ren mosuñoo wate waaye bu soobee yàlla danañ wate ndax masaru nañu am nañ 18 ans ngeen dimbali ngeen may tuuti dimbali xale yi am fukki at ak juróom-ñett ci seen ndaw ba bu ngeen di am fukki at ak juróom-ñett li ngeen fi dund ci état bi fi nekk xam ngeen ko wala déet xam ngeen ko de li ngeen dëkk sàll woon léegi nag
ñu ñëw fii ci kër Soyibou ànd ak son excellence ci njiital président Pape Diop Bokk Gis Gis mu def tête de liste kii di Alaaji Mame Mbaye Niang mu ñëw fii ci Daarul Minam kon yéen ñëpp ngeen diglu ki nga xamante ne mooy Alaaji Garo Niang di jàmbaar nekk Mbàkke Bawol Alaaji Garo waaye li ngi fii ci Touba nag di jàpp di loxol bu baax a baax jàmbaare boobu waaw tàccu leen ma Garo baax a baax waaw baax na ku ngeen àndal ku ngeen àndal ku ngeen àndal bu ci war a nag lii bokk na ci li bëgg li ñuy tàmbalee ak yow fan jëm ak yow nag àggagul fa lépp mi ngi dépendre ci yow loo amul fii Daaru Minam donc foo woote ñu fekk la fa yàlla nga woote kii bi borom ak loolu man de solo ñu wax ñu fekk si la si ñu loolu am yow leen bëgg yow la ñuy woteel ndax Pape Diop nit sëriñ ci yàlla te ku bëgg Sëriñ Tuubaa li bëgg loolu mooy mbir mi ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi waaw sëñ Mame Mbaye mii dëgg la gën xamal ko yàgg la waaye bu baax la ndax man li may jàppal ni mooy waxam te ay waxam chaque jour dafa dëgg waaw ndax tey wolof dafay wax ni nit bët di waxi démb ma waxi tey boo ko xoolee mu nuroo jàppal nit ki ñu ñëw te góor ga biir mbir mi nag mi ngi nii mbir mi di coow du xeex du xuloo mbir mi carte la carte ba defe naa ñi fi taxaw ñëpp am nañ carte d'identité nationale waaw ñi fi taxaw ñëpp majeur nan am nañ ay carte d'identité nationale da leen wata ji waaw kuy wata ji nag bii dee mi ngi nii ñoo ko gisandoo amul bopp fas amul dara waaw bopp fas bële moom ji la neexul waaw na ñëpp ko woteel kii Bokk Gis Gis waaw ma ne ku ngeen àndal ja masa waaw kay baax na waaw di leen andil nuyoo sunu sëriñ suñu kilifa suñu tête de liste départemental bu Mbacké bi jiite liste Bokk Gis Gis liggéey bu président Pape Diop taalibe Sëriñ Abdou Khadre bi kooku nag du kenn ku dul sëtu Modou Fa Jama Ñang bi nga xam ne bii moo daram Sëñ Tuubaa laxasaay bokk ak Cheikh Awa Balla Mbacké Ndey bokk ak Modou Awa Balla Mbacké Ndey kooku moo fi teew tey kon bu teewee fii ci Mbacké ak ci Touba di wax askan war na ko mën a dégg ndax dama leen wax ne leen kilifa bu woyof bokk ci mairie Touba bi Sëñ Mountakha tànn ko def ko ci mairie mu yor ci commission nekk koo xam ne kii ku am ambition la président Pape Diop xoole ko ca Ndakaaru ba mu doy ko mu ne ko département de Mbacké yaa ngi fóolu ak Touba moom dafa wóolu mu samp ko nun ñi nga xam ne ay mag lañ mu ne ànd leen ci gannaaw Sëñ Mbaye muy guddi muy bëccëg lu mu wax da ngeen ko def Sëñ Mbaye na sa xel dal muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon foo geesoo da ngeen bis ñooy sa bopp ñoo say tànk ñoo say loxo ñoo say bët ñoo sa kattan ñoo kattan inshallah di ñaan nag yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba bi moom dëkk bi mu jàllal sa liste bi Sëñ Moussa Mbaye Sëñ Mame Mbaye ndax gor nga ku baax nga ku yéwén nga bokk fu baax dëkk bi buñ koy moom wala ñu koy joxe war nañ ko mën a jox surtout Sëñ Modou Fa Jama Ñang ndax loolu du hasard lu mu liggéey la dem te soo ko jóg képp ku nekk ci yoonu murid war nga xam nan la tekk ci yoonu murid kooku mooy mbokkum Serigne Cheikh Mamadou Fall mooy mbokk Serigne Touba mooy mbokk Mame Thierno Ibrahim mooy mbokk Sëñ Modou Mbacké mooy
Maxtaar Mbacke waaye sëñ Maam Thierno Mbacke bu dee Daaru Musi kooku moo fi taxaw tey ñuy wax nag ne na ngeen takku yéen ñëpp woteel ko mu nekk député li ngeen ko sant li ngeen bëgg mu defal leen ko moom rek ko mën beneen candidat yi taxawal waaye ay mënuñu ko de kii góor la de ku baax la de ku am teraanga la de ku mën a muñ ku xam ku ko defal nag loo ko defal rek mu fay la guddi loo ko defal ci lu baax mu fay la guddi kon nañ leen ko jàppale bu baax te mobilisé wu ànd ci gànnaaw yow la sëñ Dame Fall man ña ngi laa sant wante kii sama sëriñ la sama lépp la sama sëriñ la sama lépp la buñ ko jëlee teg ko ci suñ kanam man mënuma lu dul jàpp ba sa yàlla xëy waaw mu duñ ci lewuñ ci dara lañ ci dawul nag ànd ci gànnaaw rek di ko ñaanal yàlla taxawal ko kattanal ko tëral seen ci bon rek seen ndax loolu laa ci bëggoon wax yéen jigéen ñi gis naa seen waajtaay bi gis naa seen toilette bi vraiment macha allah lépp rafet na jàppale bu baax rek bu yoon jeexul wax suñu jeex incha allah moom ngeen ko seqal da ngeen ko gis léegi tàmbale ko gis tey suba ngeen doon sëñ Dame ñu sant Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaanal ko mu yàgg te wér barke sëñ Touba di leen wax na leen Serigne Dame Fall ci teewaayu sooy bu seen sama xarit sama jarbaat maa ngi leen di sant ndax sooy bu lu mat weer a ngi nii 24 sur 24 day am lu ma mos a wax ci yéen gis naa ko tey seen njàmbaar seen takku ak seen engagement ngir ànd ak man def ngeen doole bi ñu dikkee gënalu ngeen ñu anam bu rafet dalal ñu ci dalin bu rafet li bàyyi nga la wax dégg ngeen ko te defe naa ne nee ngeen xam ngeen fa ngeen jëm ak man fan ngeen jëm ak man fi ñu dem ak yow mooy ba biir assemblée ba sax buñ la mënee def ministre def parce que xam nañ ne ñun boo demee ensemble suñuy mbir jag waaw parce que ensemble fa lay mbir yi jage te boo ko teewee suñuy bëgg-bëgg nga fay dox xam ngeen ko kon wax ji lu gudd ngeen doon naax dafay jàll feneen ci beneen barab waaye foog moo leen foog tam ma dëpp ndax sooy boo xam ne ma gis naa ko kon nag na ngeen ko waajal ku ci am problème carte d'identité na ko wax sooy bu réglé ko ku ci am problème électeur dañ ko wax réglé ko su ca bis baax su ngeen bëgg ay car da ngeen ko wax ma jox leen ay car fu waay di wante yóbbu ko ba te ngeen xam ne dégg naa li ngeen wax bàyyi nga wax man asbar la yéen damay wuti nag yéen a may jàppale yal nañu yàlla boo ko defal li ngeen wax it wax ngeen ma waxi golo xaalis moom dara lu neex la nag waaye du dara comme damay wuti nag jàppale leen ba ma am rek incha allah lii nag dama ko teg seen loxo rek ngeen naan ci café bëri damay feeñal sama yéene sama diggante yéen rek mi ngi nii kon le soin bisimilah jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen
Sila Alaaji Gawe ñoom tëj Alaaji Gawe ñoom nag ànd ak ki nga xam ne moom la Pape Diop wóolu ci département bi muy kan Alaaji Mame Mbaye Niang Alaaji Mame Mbaye Niang mooy kan ki nga xam ne moo gaaw ci la ki nga xam ne moo gaaw ci tur ki nga xam ne moo gaaw ci assainissement